am solo lii tey nag des na waxtaan jëme ci tuub. xam ngeen ni bàkkaar baaxul te tooñ baaxul moo tax suñu borom wax ni fal yawma la taslimu nafsan shay'an wala tujsawna ila ma kuntum tahmalun. sunu borom di wax ni tey day du tooñ benn bakkan dara lurut bakkan ba nga xam ne dees na ko fay la nga xam ne rek fag woon na ko. kon nag tooñ sunu borom da ko araamal ci jëmmam. kon nag war na noo bàyyi xel ba xam ne àq dafa sew lool noonu mu sewee nag ëllëg dafay sonal doomu aadama bi. moo tax sunu borom waxaat ni wa qaala taala afalu xayra laalakum tuflixuun wa jaahidu fillaahi aqa jihaadi wa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom wax ni jëf leen yiw ndax ngeen mucc te ngeen jihaad fi sabilillahi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na nenu nit daal na fexe ba moytu tooñ mbokkam. xam ngeen ni tooñ baaxut waaye mooy tamit baaxul. waxaat ba tey ni aqul muslim la yaslimu wala yaslimu man kaana fil haajaati aqi kaana laahu fi ajaati wa man faraja anil muslim karbatul wa faraja allahu anhum biha karbatun min karbati yawmal xiyaam wa man satara muslim satara allahu yawmal xiyaam rawahu Buxaari Muslim. yonent bi wax na ba tey jële ci ibnu Omar mu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ni jullit daal àq ji nekk diggante moom mooy bum tooñ moroom mu jullitam. mu ni ko xam ne nag fajal nga sa moroomu jullit ay aajoom yàlla faj say aajo. koo xam ne génne nga sa moroom jullit ci ay njàqare ëllëg yàlla dana la génne ci maanaam njàqare yowmal xiyaam. koo xam ne suturaal nga sa moroomu jullit yàlla dana la suturaal ëllëg yowmal xiyaam. kon nag sutura lu am solo la ci jullit bi. sutura soosu nag nit ki faaw bu xolam setee jaamu yàllaam yépp yi muy def yépp day dal di yemb day dal di baax. moo tax nag Sëriñ Tuubaa wax na ci ay bayit yu am solo ci bàkkaar ni mu bone ci jaam bi nga xam ne ni soo dee bari bàkkaar rek maanaam sa xol du laab dëgg-dëgg laab. moo tax sëriñ bi wax na nu moo tax Sëriñ Tuubaa wax na nu ataahirul faadaka min ar-rasaa'il wa hilla afdalul bil fadaa'il wajtanibul asadal wariya wal kibra wal iqda taxus diyaa. sëriñ bi nee na nga raxas sa xol ci ay bon te takkaayal ko ngën gi takkaay te nga moytandiku bu baax a baax kiñaan. xam ngeen ni kiñaan baaxul ndax moo génne woon seytaane ca biir maanaam moo génne ma seytaane moo ko yàlla moo ko génne ca ñàkk ndigal ngir iñaan ngir soxot. wal kibru rëy baaxut diis baaxut loolu lépp ci yére seytaane la.
waaye na ngeen xam ne nag ngistal moom bokk na ci bakkaar yi nga xam ne ci yu ndaw yi la buñ ko dee lim mu ne nag jëf ak jëf ju mën a doon bu àndeek ngistal rek jëf jooju yàqu laa yanfa'ul ilmu wal amal ma'a riya fa man awa fa jamaa duriya koo xam ne nag lakk nga xam-xam ak jëfe ko mu ànd ak ngistal rek ne na boole nga loor yépp teeku kon ngistal baaxul ngistal googu nag day tax doomu aadama bi toujours jaamu yàllaam dafay yàqu kon nag nekk ci jamono joo xam ne nii bakkaar yi bàyyi na lool sëriñ bi indil na ko ci ay bayit yoo xam ne ni dañ koo tënkal ni lii daal ñaar fukki bakkaar la yoo xam ni koo xam ne am nga ci benn rek maanaam ca tuuba ko mën na laa indil gàllankoor ëllëg moo tax mu ni alkabairul asiran badat aman naqulu lahu sayiatan hadat ujbun wal kibru wal xasadu ma riyal wax na ni bàkkaar yi magi daal ñaar fukk la xam ngeen ni sëriñ bi waxoon na ko ca tasawu chixaar ni bayantahoo fi xayri saa nee na leeral na lii ci beneen téere furut fii kon ñëw na ci téere yi ñëw na ci subbaan ñëwaat ci téere bii ñu tim di Munawwirus Sudûr di li leeral xol mu bari ay njariñ lool mu ni bokk na ca uj bu yéem jëf wal kibru ak rëy wal xasat ak kiñaan ma ariya ànd ak ngistal loolu dañ ko jagleel benn cër boo xam ne ni moo koy def muxtasat bil xal bi loolu ñeent yi mu la léemal xol moo koy def fadriya lii na nga xam wa bil yadayni xatalu misla shar'a xussa askuru lazina kafaaka fasaaq bokkaan na ca ba tey nee na loxo mooy rey mooy sàcc loxo mooy rey mooy sàcc kon yii tamit jagleel nañ ko loxo mooy jëf yooyu wa xiibatul namimatul aklu riba wa xussa bi fammi mislal xamri suriba sëriñ bi nee na ba tey xiibatu jëw daal namimatu ak rimbaaj aklu riba ak lekk riba jagleel nañ ko gémmiñ xam nga ne xiiba mooy jëw sa mbokkam jullit fu mu nekkul namimatun mooy rimbaaj mooy jaxase ba mën a yàq àddina moo tax sëriñ bi wax na ca Jawhar Nafis nee na rimbaaj ak jëw daal lu bon a bon la ak lu riba xam ngeen ni benn dërëm boo xam ni dafa danga ko lekk te lewu la rek weer ak fukki fan loo jaam yàlla suñu borom du ko nangu kon mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax ci koom-koomi àddina yi ñuy wër ñu fexe ba sellal li ñuy jëfandikoo ndax loolu bokk na ci liy matal ak jaamu yàlla mislal xamri comme naan sàngara loolu lépp ñoo ngi ko jagleel nag maanaam gémmiñ jagleel nañ ko ndax moom mooy def lool gémmiñ mooy def lool akulul amwaalul yatim wa yamin ay xumuusu wa hiya haun la amin waxaat na ba tey ni yii nag lekk ali jirim bu mën a doon ak giñ yi yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne dafay dugal nit ki ci ay moobi xaas ay bon bon yoo xam ne ni ëllëg mën na koo rëccu ba ca toppaat ba tey sëriñ bi wax ko shahadatun shuhur waxat xafat muxsanatan saminatul kabir mustahjana sëriñ bi waxaat na ba tey seede ay neen xam ngeen ni mbokk yi ñu bari ñu ngi seede loo xam ne ni fekk wuñ ko xamuñu ko kon nag bokk na ci li nga xam ne daa bokk ci bàkkaari mag yi ak xas koo xam ne nii daa set wicc nga xas ko te amoo ci moom benn preuve bi ko juróom-ñetteel nag mooy ŋàññ koo xam ne nii maanaam rafetal na nga ŋàññ jëme ca te li ngay wax dara leeru la ci bokk na ci bàkkaar yu mag ya ba tey sëriñ bi di ko wax zina mooy njaaloo lawati ak ngóor jigéen furujuhu faqat xasaa fama lil ilayhi saqat nee na njaaloo tamit ak ngóor jigéen yooyu yëpp pay moo koy def nee na nga xam ne yii jagle nañ ko koo xam ne jëng nga jëm ca rek rot nga ëllëg da nga perte fii perte ëllëg
fa xaaji yii nag ya fukk la ak juróom benn fukk la ak juróom benn yoo xam ne minal kabaay bokk na ci bàkkaar yi daha bokk na ca ba tey fa man ma atab ma bixta bi bahril fala tamil layaadan minha wa jumlatal asrari fika sun a amallati amat jamaau jismi fa arba'u axwaalil hajalul xismi sëriñ bi nee na yi nga xam ne nag moo lëkkale lépp ci ay bàkkaar nga xam ne dayeen a boole nga xam ne mooy ñeent yi nga xam ne jëmm jëpp la matale nee na ñeent yi nag moom la bëgg a limal moo tax mu ni amallati hamat jamiu jismi mboolem li nga xam ne moo matal mboolem jëmm ji fa arbaat ñeent rekk la ñeent yooyu nag nee na aqul walidayni wal firai min juffi min jumlatil asrari salisuha ifsadatul malil muslim rabi'aha tarku salaati faxlam sëriñ bi nee na ba tey ñeent yi nga xam ne moo matal jëmm ji yépp nag mooy am sa diggante sa ñaari waaju ay àq yoo xam ne nii dafa nekk sa diggante ak moom xam ngeen ni alxamata sëriñ bi mi ngi koy wax ci shirkul jawaar yi nee na alxamata maanaam ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon ku mën a jaam yàlla ku mën a nekk ci ndigali Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxamata moomu benn bis maanaam dem na ba tawat lool ba nga xam ne mi ngi ci wàccaay pour génn waaye mënta génn àddina yonent bi laaj ko waajuram ni ko benn bis da xanaa la masa wax rek dala may joxaar bi ci loolu ci la ko yàlla téye ba mënta faatu mu ne ko jégal nga ko mu ne ko jégaluma ko yonent bi ni dem leen Bilaal dem leen ngeen wut ay matt yu bari ngeen taal ko ndax muy ak jotom ci sawar bin ko génnee ba bëgg koo taal rek yonent bi nag boo ko jégalu rek ñu taal ko naka la ko jégal rek ruuga dal di dog kon aqul walidayni kenn ku ne ci julli na ko moytu bu baax a baax a baax wal fira i mina jof i mooy nga daw xare islam boo xam ne nii dañ caa nekk nga daw booba tamit bàkkaar bu rëy ngay am ak tamit nuur ci ay bàkkaar nuur cee nuur a nuur rek bañ caa jóg xam ngeen ni bàkkaar baaxul ku ko mën rek na nga fexe ba saa yoo xëyee nga fexe set wicc ci ay bàkkaar te yooyu am na yoo xam ne nii soo ko defee rek incha allah yàlla mën na la setal wicc ci ay bàkkaar sëñ Tuubaa waxaat ba tey ni salisuha ifsadatul maalil muslim rabi'uha tarku salaati faxlam nee na bi ko ñetteel daal mooy yàq alal jullit ak noo ko mën a yàq jullit daal yonte bi nee na balaa ma ak jullit a mën a mat dañuy mucc ci làmmiñam ak loxom kon muccal ci làmmiñ jullit yi moo xam sa loxo nga yàq ali jullit yi nga bàyyi ko bi ka nga xam ne moo ko tëj nag mooy tarku salaati nga bàyyi julli mbokk yi julli ibaadaat la boo xam ne nii lu màgg la moo tax sëriñ bi foofu la tëyee bunt bi nag julli daal dara gënu koo màgg inna salaata tanha anil faxshaay wal munkar kon fexe ba defar sa jikko lu baax la waaye julli nag mooy loo xam ne saa yu ci tàbbee rek sa lépp dafay dal di dagg ci lu bon moo tax mënoo julli weer mukk nag te gisoo résultat ci sa bopp saa yoo jullee weer rek xawalaatal sa bopp boo changé wu ci ay jikko yu bon wala yu ñaaw kon loolu mooy julli noonu ko sëriñ bi waxee ci xol nag noonu la ko waxee ci loxo xam ngeen ni loxo bi am na lu tax ñu bind loxo bi tànk yi am na lu tax ñu bind ko moo tax mu ni fa fil yadayni yaa muridu ijtaniba tanawulal bi takunu musnaba sëriñ bi nee na fal yadayni sa ñaari loxo yaa muridu yow aji nammeel ji kat mooy te ndekul jottali ci loo xam ne dañ koy ŋàññ ëllëg kon sa loxo du loo jot rek dal ciy jëfandikoo wala tuxattib aw tamsi ma yakunu muharaman fi sharihaadina makkin waxaan na ba tey nee na sa loxo bi bul ci bind dara benn lettre wala benn bind boo xam ne dafay lor doomu aadama bi moo xam ci wax la luy yàq mbokk wala moo xam ci loo xam ne nii da nga koy bind nit ki sangoo ko wala nit ki jëfandikoo ko mu yàqu kon nit ki war na fexe ba lépp lu muy def mu nekk lu dagan moom jullit bi moo xam ñaan la
moo xam lekk la ak lu mu mën def rek na ko dagan dagan boobu mooy tax soo ko jëfandikoo nga mën caa am suñu borom wa bi imaan ci ñoom ñaar nag astahi na nga dimbali ko ala taaxati mooy nga topp ci yàlla fi jumlatil awxaati wa saa sëriñ bi nee na ci mbooleem waxtu yi ak saa yépp nag mooy sa loxo yi daal lu muy amee ngërëmal suñu borom rek ci nga war a sax ci nga war a ci nga ko war a jubal ba nga xam ne du mooy jàll feneen kon loolu mooy loxo yi mu ñëw ci tànk yi ni tànk yi nag moom na nga fexe ba dox yéwénal dox def lu baax comme nii nu sëriñ Cheikh wooyee rek ni dox suñ kemtalaay kàttan ñëw ngir leeral lenn ci ay tomb yoo xam ni sëriñ bi dañ koo bindal ngir nit ki mën ci jariñ laa tam si déet ngay dox bi rijlay ni sa ñaari tànk lii la xaraam jëm ci lu xaraam bal li fi nekk daal bi imma ci ñoom ñaar astahin na nga dimbali ko alal maraam jëm ci tàkku def am si doxal ilal masjid jëm ci jàkka laali sunub déet bàkkaar laazim na nga taxoo nag ibadatan jaamu yàlla wama anha yanhub te nga moytu bu baax tuub jëm ci suñu borom bi imma ci ñoom ñaar nag laa tam si déet ngay dox ilay imma jëm ci ñoom ñaar indal ilaay ndere jëm ci yàlla arus di wala ak njub xat ulima boo xamee ne xamees na ko kal masi mel ni kuy dox li islaahi ngir yéwénal ak mbokk aw saali wala nga jokk ak mbokk wa naxwi ak yu nuróo mena saali aati millati ak yu demee ni dox ci jëm ci lu baax kon daal Serigne Cheikh boo gisee ni sëriñ bi ni mu ko tënkale noonu la ko toppalee ba mu jeex mu dugalaat nu ci lu xaraam ba tey mooy jëfandikoo lu xaraam xam ngeen ne lu xaraam baaxut fii baaxut fële moo tax nit ki na fexe ba sellal lu muy jëfandikoo loolu mooy tax mu mën a am diggante ak suñu borom connexion boo xam ne ni day dox seen diggante muy mën di jokkoo moom moo tax mu ne laa tadxulul araam fil batni wala ma fi i suxbatan bal xillan wila sëriñ bi nee na ba tey mu bul dugal mukk nag sa biir bi loo xam ne ni dafa leeru dafa lënt nga jël ko jëfandikoo ko ndere nga am ca lu leer nga jëfandikoo loolu mooy tax sa jaam yàlla mën a wér mën a baax mu ne lu dagan loolu na nga am fa kullu alalan li ardahata an tuti allah wa rasul ya hazal muti nee na boo amee lu alal nag lu dagan nag na nga ko jaamoo na nga ko toppee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu dagan daf la war a orienté ci jëmen ci lu baax wayn wa jutta fala tudaiya fa man yu dayi alalan doyiha koo xam ne am nga lu dagan nag nga sànk ko ci leneen nee na mu sànk la rek kon nan ngay def mooy nga dépensé ci joxe ci yoonu yàlla ak jaamu ci yàlla ati bi i rabbika santifaaqi min allazi ixtada bila tifaa'i man ama rabbihi man arama fala yafuusa dëhra bil maram koo xam ne kat topp nga jaamoo nga yàlla ci lu araam nee na doo foo ko mukk doo am njariñ mukk du la indi njariñ ci li ngay def ëllëg man bi aramil abdan laahi fala yakunu laa li naadi man musaafilan wa haysuma alal nilta faxtasir alal kifayatan wa bil tisaamil billahi kon nee na lu dagan loolu nga am nag fexeel ba nga fekk ci lépp loo xam ne lu araam lu ñëw ca nga doyloo ko loolu mooy tax sa jaam yàlla mën a wér kon nag dañuy tënk foofu rek ba beneen yoon Serigne Cheikh ñu ngi ñaan suñu borom li ngay def yàlla defal la ci tuyaaba ju yaatu ndax yonent bi waxoon na ni koo xam ne xal nga wenn yoon wu baax ba kenn mën caa jaar ba jariñu ëllëg yàlla dina la fay ay njëndi yu baree bari koo xam ne tamit noonu nga sànkee andi yoon boo xam ne ni ku ca jaar mën caa am tolof-tolof ba ëllëgee tolof-tolof yooyu yaa ngi moom yéen a koy bokk kon nag yàlla na suñu borom dolli jàmm ak sutura te faj aajo yi lépp loo xam ne jub na ci yàlla la lu dëng ñu xam ne ci mati ak doomu aadama la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu